waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal bi mooy bindub fanweereel bi ak juróom-ñeent ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp ci bind bi ñu duggaat ci beneen mbir boo xam ne moom it dafay joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala li ñuy bàyyiloo xel moo di ne xaritoog yàlla li koy joxe rek mooy bëgg yàlla ak bëgg lu yàlla bëgg nekk ca li koy xañe it mooy safaan ba nit ki kem li mu bëgg borom bi tabaraka wa taala bëgg li borom bi bëgg di jëfe la borom ba bëgg ca loola la ko borom bi tabaraka wa taala joxe ak xaritoom kon yi ñuy leeral fii bu ci ne ab bunt la boo xam ne goo ca góorgóorloo mën na laa jox xaritoog borom bi ndax dafay doon mbir mu yàlla bëgg safaan ba dafay doon mbir mu yàlla bañ kon yi yàlla bëgg lañ lay jox benn par benn ndax nga cey góorgóorlu bu yàggee nga am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala beneen bunt boo xam ne dafay joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala moo di ne mooy jariñ nit ñi fajal leen seeni aajo jàppale leen dimbali leen fekk ku loru nga xettali ko fekk ku nekk ci jafe-jafe nga génnee ko ci lépp lu aju ci buntu boobu bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay bégloo borom bi xeetu mbégteel mu réeréeréeréy moo xam ne mën na la cee may ak xaritoom loolu sax dafa bokk ci jëf yi yàlla gën a bëgg ci jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko yan jëf kan ci nit ñi moo gënal yàlla mooy kan ci nit ñi moom la yàlla gën a bëgg ak yan jëf moom la yàlla gën a bëgg diglul ñaari laaj yi ak am solo parce que kuy xaritoog yàlla lii ngay wër ki yàlla gën a bëgg
nga xool lan lay def ba yàlla gën koo bëgg parce que lu mu la gën a bëgg rek nga gën a jege ak xaritoom. yan jëf la yàlla gën a bëgg nga gën caa góorgóorlu ndax loo ci gën a góorgóorlu rek gën a jëm ci xaritoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tontu ne nañ déglu bu baax la muy tontu mu ne ahabbu nnaasi ila allah anfa'uhum linnaas nee na ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki ci gën a mën a jariñ nit ñi. loolooy première tontu bi kon kan ci nit ñi moo gënal yàlla mooy ki ci gën a ëppal nit ñi njariñ. lii nag kon ab régal la bu rëy bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal wan ne nit ñi lépp lu leen di jariñ nga taxawee ko loolu da lay yóbbee nga am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala bu dee ne yàlla rek a tax nga koy def lépp lu leen di jariñ nag da lay wan ne it ndekete woote ku la dàqa jariñ nit ñi kooka moo la gën a mën a am mbëggeelu borom bi. waaye ki nga xam ne moom day jariñ boppam rek waaye du jariñ nit ñi kële moo koy raw. l'islam dafa bëgg nit koo xam ne day liggéey ngir ñépp day joxe ngir keneen dafay bañ nit koo xam ne danaan man rek nga xam ne lu ne daal moom boppam rek la ci xam. nit koo xam ne du jariñ kenn dara nit koo xam ne daal gisul ne moom war naa jàppale kenn moom daal boppam rek boppam. loolu xeetu nit kooku mi ngi jikko boo xam ne baaxul. l'islam bëggul boobu jikko. l'islam li mu bëgg yàlla li mu bëgg mooy nit koo xam ne dangay yanu problème mu nit ñi di dox di ko faj di góorgóorlu ci seeni aajo ba léeg-léeg sax jafe-jafe yi nit ña régler ko moo lay gënal sax régler sa aajo. léeg-léeg sax régler jafe-jafe yi nit moo lay yow donte da nga koy def donte yow da lay yóbbee ay jafe-jafe yow. nit ku la gën a mel noonu rek moo la gën a mel ni yàlla bëgg. yàlla dafa bëgg ab jàppalante dafa bëgg ab yërëmante dafa bëgg ku ne di taxaw ci sa aajoy moroom. looloo tax ki gën a mën a jariñ nit ñi ci liggéeyal leen ci indi leen jariñ kooka la yàlla gën a bëgg. kon yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala jëlal na nga mel nii mooy na ngay doon nit ku xiir ci jariñ nit ñi. jariñ nit ñi nag ni nga ko mane bari na lool waaye ba ca jiitu mooy jariñ leen ci xam-xam fexe ba ñuy xam li yàlla bëgg ak di xam li yàlla bañ. loolu moom moo jiitu ci loo mën a jariñ nit ki mooy njariñ li gën a rëyit loo mën a jariñ nit ki. fexe ba sowe nit ñi ñuy mucc ci sawara waaye nga fexe ba jëmale leen ci àjjana ba nga xam ne lépp loo xam ne luy joxe àjjana la ñu di ko xam ndax ñu ciy mën a am seen wàll. lépp luy yóbboo sawara ñu di ko xam ndax ñu ciy mën a moytu balaa ñu cay bokk. fexe ba nit ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp duñu wuuteeg moom ci dara. fexe ba nit ñi ànd ak alquranul karim ci lépp duñu wuuteeg moom ci dara. loola nag ci noo ko mën a defee rek moo xam yow yaa koy jàngale wala da ngay tas la ñuy jàngale di jàngale. loola moom mooy njariñ li gën a rëy ci luñ mën a defal nit ki. looloo tax yonent yi loolaa doonoon seen njariñ. looloo tax ñoom it ñoo fi gën parce que yonent yi ñoo ñëw fekk nit ñi ci réer ñu génnee leen ci dugal leen ci ak njub. ñu fekk nit ñi ci ay bokkaale ñu génnee leen ci dugal leen ci ak wéetal yàlla. ñu fekk nit ñi ci merum borom bi tabaraka wa taala ñu génnee leen ci dugal leen ci yërmaanay borom bi tabaraka wa taala. ku leen topp sowe ku leen mooy rek mooy asku moo nar a alku. loolu tax ñoom ñoo gën a jariñ nit ñi képp ku leen di jariñ. képp ku leen wuuti te mission booba ci jariñ nit ñi ci côté boobu fexe ba sowe leen ci merum yàlla fexe ba sowe leen ci lépp lu leen di dugal ci mbugalum yàlla fexe ba dugal leen ci ngërëmal yàlla
fexe ba dugal leen ci lépp loo xam ne daf leen di yóbbee ngërëmal yàlla kooku yaa gën a jariñ nit ñi. léegi nag yeneen njariñ yi ci des daal cay topp maanaam kem njariñ li fi mu toll ci nit ki rek foofa la garaatu nit kay toll. jariñ nit ñi ci wàllu faj leen kooku ci njariñ yi gën a rëy la parce que nit ki bu wérul ndax dana mën a jaamoo te yàlla nam ko war a jaamoo. xeetu jaamu yàlla yu bari dafa laaj wér gi yaram masana nit ki mën a tuta aj bu fekkee ne wérul yenn jaamu yàlla yu bari duut ko man léeg-léeg sax day dem ba julli sax xanaa day tëdd di ko def yow ma ñëw jàppale ko ci wàllu faj ba faju ba mën a taxawee jaamu yàlla xam nga ne yaa ngi jariñ nit ñi lool. kon loolee ngay def bu dee yàlla rek a tax ak wut tuyaaba xamal ne yow ci ñi gënal borom bi tabaraka wa taala ci ngay daal di bokk insha allah. yaa ngi jariñ nit ñi ci xam-xam bu man di doon même bu dul xam-xamu sharia xam-xam boo mën a jàngal nit ñi yaa ngi leen di jariñ. l'islam nekkul diine réer bëggul it dellu gannaaw ci benn xeetu xam-xam. tey jullit ñi la leen mën a may doole mooy bépp xeetu xam-xam buy jariñ ñoom ñu raw ca ñu jàng ko ba xam ko di ko taxawalal seen bopp. kon yow may jàngale xeetu xam-xam bu man di doon baye boo nga xam ne bu dee ne yaa ngi ciy wut njariñ yaa ngi ciy wut ngërëmal yàlla yàlla mën na la caa fay tuyaaba ju rëy te mën nga cee bokk ca ñiy gënal borom bi tabaraka wa taala. niki noonu xeetu liggéey yi bul ci xeet benn liggéey booy liggéey bu ne buy jariñ nit ñi boo ci wutee ngërëmal yàlla loolu da ngay daal di bokk ci ñiy gënal borom bi tabaraka wa taala. mu ne li gën na ci jëf yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li gën ci jëf yi fa yàlla mooy mbégte mooy dugal ci ab julit. mu tàmbali firi mbégte moomu mu ne nga dindil ko njàqare wala nga fayal ko bor wala nga dàqal ko xiif loolu ay misaal la yum ci joxe ne loolu moo gën ci jëf yi. kon lépp loo xam ne boo ko defee dafay jural jullit bi mbégte da ngay fekk jullit bu nekkoon ci jafe-jafe nga génnee ko ci jafe-jafe ya da ngay fekk jullit bu aajo woon nga jàppale ko ca aajoom ja na nga yëg ne jëf jooju nga jëf bokk na ci jëf yi gënal yàlla ci xeetu jëf yi. kon yooyu jëf tuyaaba ji ci yàlla teg dafa bari dafa rëy. yonent bi sallallahu alayhi wasallam continue ci xadis bi mu ne ma ànd ak sama mbokk jublu ci mbokk askan waaye mbokkum jullit rek wala ma ànd ak moom ci aajoom di dox ci aajoom moo ma gënal ma sax ci jàkka ji jublu ci jàkkaam ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkay Madina ji nee na moo ma gënal ma sax ci jàkka ji weer. subhanallah nañ déglu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax fii ànd ak sa mbokkum jullit di ko doxal aajoom ba aajo ji faju nee na loolu moo ko gënal sax ci jàkkaam ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga se mu sax ci jàkkaam ji moom weeru lëm loolu mooy mu li antikaaf fa weer maanaam nga dem dugg ci jàkk ji weer woo xam ne doo fa génn xanaa nekk fay jaamu yàlla rek nee na moom mu ànd ak mbokkum jullitam rek doxal ko aajoom ba aajo jooju faju moo ko gënal. yow mi bëgg xarit ak borom bi kon buntu bu gaaw a ngi bis boo fekkee ne ab jullit am na aajo ju man di doon xamal ne foofu moom occasion taxawatina gaawal nga fas yéene ànd ak moom fajal ko aajoom jooju. gis nga yàlla di la tawfiqal loolu moo gën mu tawfiqaloon la nga dem ca sax ca jàkka ja rek te génn. gis nga ka nga xam ne moom daa dugg ci jàkka ja rek nekk foofay jullee ka tudd yàlla rek te génn ma nga ca yoon wu rëy de waaye yow mi yàlla tawfiqal nag nga nekk ci aajoy jaam yi di leen doxal yaa ko gën a gaawu yoon. yaa ko gën a gaawu yoon sa benn génn rek bi ngay génn dem ñëwaat rek moom yonent bi nee na moo ko gënal saxam ca jàkka ja weer wu lëm. te nañ xam ne jàkkaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo fa julli
day tolloog junni julli bokk julli woon ci jeneen jàkka judul jàkkee Kaaba ga xoolal lool mu ne nga sax fa weer nee na moom mu ànd ak mbokk am jullitam ba fajal ko aajo moo ko gënal kon nag ndeke faj aajo yi nit li ci yàlla teg ci tuyaaba day rëy de faj aajo yi nit kon moo li ci yàlla teg ci tuyaaba moo ëpp lam teg ca sax ca jàkka ja weeru lëm te xam nga ne sax ca jàkka ji jubluwu ca rek toog fay nelaw waaye di jaam yàlla mooy li antikaaf rek weeru lëm nga ànd ak sa benn mbokk jullit ba fajal ko aajoom moo ko ëpp tuyaaba mbokk yi lii nañ ciy góorgóorlu bu baax lii yépp lim lay jàng rek mooy ab jullit ne kon ni mu war a mel ab jullit ni mu war a mel mooy ab jullit dafa war a xir ci jariñ nit ñi dafa war a xir ci aajo yi nit ñi dafa war a xir ci dimbalante mu daal di continuer xadis bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne nëbb na meram te bu ko neexoon mu feeñal ko nee na bu yawmal qiyaama yàlla dana feesal ab xolam ngërëm nee na képp koo xam ne dox nga ànd ak sa mbokkum jullit ci aajoom ànd ak sa mbokk ci aajoom bañ fajal ko ko boo ëllëgee yàlla dana saxal say ndëggu bis ba nga xam ne ndëgg yi day tarxiis mooy ca ci siraat jamono ba ñu jéggi siraat nga xam ne marde tali nit ñi tarxiis di daanu rek yàlla nee na yow yàlla dana la saxal nga jàll lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci faj aajo yi nit lii la wax ci kiy jariñ nit ñi lii la wax ci ki nga xam ne dafay taxaw ci jéem a dugal mbégte ci xoli jullit ñi ak di leen jàppale di leen dimbali kon ki bëgg a xaritoog borom tabaaraka wa taala na xam ne bunta ngi boo xam ne bu ko fëggee rek te fekk ngërëmal yàlla la ci wut rek moom mi ngi ci yoonu am xaritoog borom bi te lii ci lu gaaw la nag ci wut ci joxe xaritoog yàlla parce que yàlla dafa bëgg kuy dimbali jaamam yi rawatina ku nekk ci jafe-jafe rawatina ku néew doole rawatina ku lot rawatina ku ñàkk rawatina jirim ñooñu nga xam ne dañuy lot yow nga jóg def ci sa temps def ci sa alal def ci lépp li nga man pour sowi leen loolu rek gaaw na moo gaaw na ci yàlla daal ni sama jàmbee de bëgg naa ko daal lay jox garaat bi nga dem sa yoon yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي